jeureujeuf mbokk yi amane nañ mbekté ak contenté bu baax di len ziar di len ndoké ci wéru koor bi ñu buñu joggé di ñaan yalla suñu borom ñu fekk ko ay ati at di len balu ax di len bal ax suñu borom bi nga xamanteni borom yermandalé yalla na wacce rew yermandé ci dëkk yi nga xamanteni ño nekk ci kaw aduna bi tay mbokk yi so leen gisé ma taxaw fi laaj askan wi lan mo ci solution because kep ko xamanteni rek dekk nga ci dekk am nga solution ci luy xew ci sa bir dekk dañuy dem laaj askan bi ñom naka lañ ko dundé ak ñom seen xalaat lan ban safara ñom lañ xam ndax xel du doy té kenn du xép xelu kenn ñun ñoo dekk ci dekk bi kon dekk ci dekk bi defar dekk be ko gën dinañ laaj wa dekk bi naka lañ gisé crime yi nga xamanteni moy am ci bir réew mi ak naka lañ ko dundé ak ñom tay ji ban pexé lañ ci am pour ñu safara ko kon nak lamine nak moy top ñu dem séti askan wi ah broda ah jërëjëf first of all ma ngi sante yalla di julli ci yoonenté bi sayidina muhammad di la wax né rek ah topic bi nga indi té pour waxtané nek na topic bo xamné topic bu am solo la soko sété jamono buñ tollu né nek na jamono bo xamné bu doy war la am réew bi sidika bi nek na lo xamné dal mu ngi tital ñu bari you know tollu lañ ci jamono bi nga xamné fu mu nek ni xalé yi goori sax manam goori sax ñëmëntu dika bi waxuma la nak ñun jigéni affaire bi dal tital nañu dal fu mu nek ni fo duggal ci bi dika bi la wax ne reey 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 xam nga do de xam fu mu nek ni goudi sax pour nit ñi gëna say c'est big problème you know fokk na dal security bi dafa wara def dara ci li ni you know dañu wara jog ñu taxaw ci duggal ci sen loxo because at you passé ci gannaaw affaire bi suñu waxé ne reey musut fi am nak dañu wax luñu neex rek waye nekkun ne comme num grawé ni ni fum nekani sécurité bi dafa wara strong in a way that da nga gis ne li nga gis ne reey bi dafa wañé ko ci biir dekk bi ku nekka nga am confidence ci sa bopa soy gëna pour lijeenté ci sa ay soxla wala dox sa ay soxla nga dem si in a comfortable man nga delu ci sa kër in a way that yaangi comfortable ona sanga lool mo wara am of course lolu nek na lo xamne lu am solo la su amé ci biir dekk bi tamit dina nek lo xamne lu bax la lu am solo la waye lolu tamit is lacking understand mbir mo xamne lu doy war la si man lu doy war la because looking at lo xamne ñu ne security security dafa nek mbir mo xamne dafa wara deuguer dafa nek dafa wara nek mbir mo xamne lu deuguer la lo xam in fact government security mo nek li nga xamne lolu lañ wara deugeral bala nga degeural benen bunta security mo nek li nga xamne lolou mo wara nek fasting li nga xamne lolou la rew wara degeural ana sar nga lolou soko sété dawna yaram dal ya dawna yaram because li nga wax nonu contact bobu bi nga wax ni comme ñu call dara xew ñu call police ñu ne la li ak li ak li lolou nonu su amuté like it's like crime bi dafa gëna over increase ana sar nga because yo tay ji doguma la bo amone problème ban noma nga soxla police ban noma ngay call fi tay man suma amé problème tay ana ma call suma wa kër dé wala ma call la yow mané la bro la tay problème bi la am ana sar nga waye awma ben dial bi ma call si ben police station mané look I'm here li la am ak yoy non ay yoy nam nga amut because amul ben noma buñ recommend ñu né bi ngay call ah man dé su dé amé gisuma ko tamit té xawma ko tamit yeah yeah lan ngay tago sister dila wax ne rek jërëjëf keneen ko xamanteni ci dëkk bi la dëkk momit am right ci dëkk bi sa ay fete lañu amé da su fekké da gaay ñu nek sepam ñu ngi def sen liggéey sécurité dé gab ñu ngi fess fona réew bi dina wañé ko ci ñun bu baax waaw ngor bi ñew ñu wara dimbalé bu baax yokal ñu sécurité bu ci dé gab
lan ngay wax légui nit ñi crème bu amé ray bu amé ñu né ñi ñuko fi def dekkou ñu fi ñi ñoy ray kon non ray bi mo amul ki fi la dekk amul ki dekk fi bandi ñoy ray té bandi waaw bandi fi lañ dekk because dégal even so féké né foré na mossa sa foré na bala muy am doolé fokk borom dekk bi mu mën ko yokal doolé bobu non so ray bi mom nekkul né ci foré na bi nekkul né ci citizen bi ñepa nekk di ray waaw because foré na ya nga ray citizen ya nga ray so ñepa bok ray wa li da lu gëna important dal moy nguur bi dañu wara dimbalé bu baax even service man so gisé ñom sa luñu dé complet ñone ñom amuñ moto té sé moto amuñ fuel tamit so bala gay da jël sen haas diko dem diko dugal ci lenen nañu gay ligënté ay moto wa nga défa né police bi bu féké né police every day ñing ci moto ba dinañ japp gay yi non way gis na fi sa police sa bandi fi ragaluñ police fi luñu gëna ragal moy soldat wa tam gis wa soldat bobu lañu daga biko soldat ñoo jël nañu seen fiti way su day police yow su day juromi police su ñew fi sa boy dañu taxaw heha gay wa so fi da lu nit ñi ragal dal soldat wala para ñoo da nga bëgg ñu ñu indi waat système bi fi nekkon wacc soldat rek yoy ci dëkk bobu rek bobu rek man dal suma xelaat mom suma bopa bobu rek mo ñu mëna dimbalé tay ji bo amone problème bu ojen nga wara wo police xam nga ban nom nga leen di wara call Number bi na xamone nak way bo deug deug dama ko faté bo xam mus nga ko try mu mu wo wa because nuko jélé police fire service amone na sen number wa biko ma dama ko bino comme nga ngay emergency so amé su féké amna la kala ka bo am dama jël number fire service ma call su dé féké emergency bu am dé tam so lañ né police tamit dama jël number bi tamit ma call wa sometime dañ dé wax né xalé ñak liggéey bi mom motax ñuy am jot di ray té ma ngi don wax ndax jotut ku ci jéxal grade 11 rek ñu yobul nga dem def soldat military non jarul jéxal grade 11 sa because gis nga xalé suy dem school yang ko jangalé métier su jéxalé school bala muy am liggé bu boba di nga gis digënté bo sa bala muy am liggé dina nek di démalé ci métier bi ndanka su ko yalla dimbalé mu am liggé because légui lé sa mën nga nek sa métier bu nga xamné sa dina la oppa fé bu nga xamné da bobu nga dem liggé ci office bi because légui lé da nga dem office ñu la fay ay 3500 wala 5000 way so nek sa liggé bop amna yéne métier yu nga né dang ko ci nek one week bi rek yang ci liggé mo dan 10000 so lol soko sétlo lol mo gëna oppa profit dina ka dem liggé ci office bi way ñepp suñu waxé dañu tok dañu jangabe paré wacce dem liggé ci office bi lolou du mëna dem wa because soko sele 1000 people ñu ngi janga te office bi mu ngi mëna jël about 50 people so yene 50 dañuy wara dem jangame ci métier bu nga ndita mëna jëriñ rew bi wa because soko sele ñun jur ci fi mom dega comme suñu jangum métier dañ ci jital xaliss lool motax du dega wa sori wa way suñ ci jital ton xaliss ñu woné né comme ñoo jangane pour élec la yalla suñ boré because yalla lepp lo mu ti nekk rek daf la dé dimbal even fi sa so fi nekk sa mën nga fi liggé be am fi lo fi soxla jërëjëf ok jërëjëf ha ya jeureuf mbok yi kon nak soxna fatou mi ngi nonu lolou lañ leen indi lon mu nek lo xamantene ku nek wax nga ci sa xalat ndax dekk bi ñu ñoko ño ci nek ñoko mom buñ gisee li nga xamantene mi ngi jëm ci askan wi di law war nañu taxaw setlu xol nako lañ koy safara ñoko degando ku ci nek indi na ci sa xalat ku ci nek indi na li nga xamantene suñ ko defé dina am njariñ lol ndax gis ngeen ñu bari japp nañ ne xalé yi ñak liggéey bi ci bopam ak am jot bi mom motax li di am ñu bari ñi ngi naan police amuñu moto yu day motax li di am ñu bari ñi ngi naan xamuñu benn nombre bo xamanteni tay ji su problème amone dinañ mëna call police kon wax jaangi nonu soxna fatou bu ko défé rek askan wi dina buñu sétané li ku ci nek rek dina ci joxé xalaatam xol tamit lan ngay indi ndax dëkk doomu dëkk ñoko wara défal sa su nek ñepp ko xamando do dekké ci dekk ya ya wara xol dekk nu muy maggé dekk nu muy yaato dekk nu muy reey ñu do cieñ to ñu cieñ ñi nga xam non lañuy togué ñu defarat togui togaay ndax da ci am solo kon nak mi ngi nonu mbokk yi kon di leen jox dig dajé rek ba benen yoon